dellu si waat nañ ànd ak yéen ci fàttali dara ci diine ji muy pas-pas biñ bokk gëm-gëm biñ bokk nga xam ne dañ ko gëm di ko dund léeg-léeg dañ koy waxtaanee ndax nañ ko def joo gis nañ ko wax a ko jiitu waxtaan boo paree nga door a dem ci jëf moo tax madarasa yi wala iskul yi ñoo jiitu office yi su office yi buñ sampee office yi ak jumaa yi te amuñ madarasa amuñ iskul buñ demee ci office yi ak jumaa yi duñ fa def lu baax la budda ñi fondement wala ñi foundation doomu aadama bi ci jàng ci mu xam-xàmmee nga xam ne su ëllëgee boo ko joxee liggéey rek sa xol sedd moo tax mboolem diina boo dem jàng la ñuy jiital door a jëf te nit moom xamaluñ ko rek mu mel ni luñ soxlaatut luñ sànni ca mbooy ma mel ni luñ soxlaatut déedéet nit dañ koo amal pour mu defer aduna ki war a defer nag laa budda mu jàng moo tax fuñ toll rek ñi ngi waxtaan jëmee ci dimbale doomu aadama bi mu xam-xàmmee xam fu muy teg tànkam ndax bu ëllëgee mu mën a dimbale boppam dimbale xeet wi ndax nit lii njëriñam mooy duhut mu dimbale boppam rek waaye dafay dimbale boppam di dimbale nit ñi loolu mooy njëriñu doomu aadama moo tax fuñ toll ñii seet ay topic mawduu yoo xam ne danañ ko waxtaanee te liñ ci jublu mooy fexe ba ñun ñiy wax ak yéen ñiy déglu ñi jëlee ci yokkute ndax nit ñi kat bëgg nañ lu baax de waaye problème bi mooy ñàkk a xam tey nag dafa am benn topic buñ tànn topic bi mën naa am mu mat benn ajuma ñaar ba ñett insha allahu li ñu ci kàttan may rek mooy dafa am lu xew fu mu xewee ci media bi fu mu xewee ci internet bi fu mu xewee ci TikTok bi fu mu xewee mu ngi ci Facebook bi mooy jaami yàlla yoo xam ne dañoo feeñ ndax yàgg nañ fi wala yàgguñ fi waaye yàgguñ leen a dégg niñ mel léegi mosuñ ko woon a mel waaye nit ñaa ngi leen di may nopp léegi mooy lan mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom alquran rek la ñuy jëfandikoo seen xol seen xel ak seen mayul leen ñiy déglu sunna baatab sunna mooy lii yonent bee ko wax ñoom déedéet ñoom mbind miñ bind ci arab tuddee ko alquran rek ngi ne moom rek la ñuy riit léegi nag ñi ngi koy wax ba muy xaw a niru dëgg ba nga xam ne ñu bari ñi ngi koy bàyyi xel léegi te nit bu jàngut nga tiim ko naan ko alquran rek la lii alquran rek la leneen li la gaa yi de wax nag xadis la te xadis yi dañ ko sos wérut nangam soo oytuut nga jël xelam bi ndax nit ñi dañoo bëgg yàlla dañuy dem yàgg ñaan est-ce que waxut dëgg su ko defee nag bu waxkat yi jógee di wax di yàq su boobaa nag war naa am ñu topp ci seen gannaaw di wax di jéem a defar alquran mooy téereb dëgg bi mooy dusturul muslimina mooy kàddug yàlla déglul bu baax alquran mooy dusturul muslimina mooy luwaayi jullit ñi mooy delluwaayi jullit ñi mooy yaakaari jaami yàlla yi mooy téere bi dajale mboolem téere yi alquran jooju waxi yàlla la di kàddu gu jóge ci yàlla
bim ñëwee ñi bind ko ci arab qur'anan arabiyan laalakum taqiloon pour ngeen mën koo jàng faaw ñuy def ko ci language bu leen jege ngeen mën koo jàng language buñ xereñee te mooy arab waaye tekkiwul ne alquran ji arab la ëpp na arab kàddug yàlla googu kan moo ñu ko jottali jëmm joo xam ne yonentu yàlla muhammadu lañ koy tuddee nga xam ne yàllaa ko deferal boppam kenn du la wax ne diw sàngama ko jàngal Màkka la gane aduna ci diggante Abdallah ak Amina ñëpp xam ko kenn mosta gis fu mu dalee jàng mu ñëw toog kenn mosta gis muy def lu naqari yàlla du disrespect benn mag ku xam ëdëb la yàllaa ko deferal boppam muy ndaw lu nite mu xam bu xam-xam bu bari moom jëfi yàlla la xam nga dama la waxoon ne alquran kàddu gi yàlla la yonent yàlla ma jëfi yàlla la kon kàddu gi ak jëf ji lañ boole te bu jëf ji bu amu doon kàddu gi di ñëw bu jëf ji amu doon kàddu gi di ñëw bu kàddu gi ñëwee du am fu mu toog waaw bi ngay kàddu dafa am ci jëf joo koy kàddu wax naa ko léegi ne kàddu baax na pour nga nit ki pour bu ëllëgee mu xam lu muy def waaye boo demee bay kàddu dafa am fooy jubale kàddu gi yàlla bi muy def kàddu te muy wax mu ngi ko jëmale ci jëmm ju ñuy wax yonti yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi kon alquran waxi yàlla la yonti yàlla Muhammad jëfi yàlla la ñoom ñaar kenn ku nekk meloo yàlla la ku nekk dafay xamle yàlla waaye yonentu yàlla muhammadu mooy foos alquran mooy sekoon bu fekkee ñaar lañ te duwuñ ñaar daanaka benn lañ kon laa budda ñu xam kan mooy yonentu yàlla muhammadu balaa ñoo toog fële di ko tuutil bu ñu waxee ñu ne lii la alquran wax lii la alquran wax nii nga dégg ko ak lii la yonentu yàlla muhammadu wax lépp ci yàlla la jóge ndax yonentu yàlla muhammadu du la wax waxi bànneexi bakkanam alquran ji waxuñ ne dafa manqué waaye laa budda nga déglu sew-sew bi mooy lan mooy alquran waxi yàlla la yonentu yàlla muhammadu jëfi yàlla la ñoom ñaar ñoo leeroo te wax ji bi muy ñëw dafa fekk booba ñi defar jëmm joo xam ne mooy palaasam kon jëmm jooju lim wax na la yàllaa ko wax jëlal lim jëf nga gis ko même bu la waxul ne yàllaa ko wax itam da nga koy jëf li nga dégg mu kàddu ko te waxul la ne alquran la itam da nga koy jëfandikoo ndax nit la laa budda mu wax laa budda mu jëf duwul ne lim bëgg a jëf daf leen ni kaay leen yàllaa ngi nii moo ma ko wax mu ne ma jëf ko waxul leen ne lépp loo dégg muy wax de daf leen ne maanaam léegi la wàcc si alquran la waaye lu mu wax nag ca yàlla la jógee kon lu mu leen ne alquran la yàllaa ko wax alquran la lu mu wax moom jëf jooju moom jëmm jooju lu mu jëf wala mu wax ko ñi gis ko ci moom rek dañ koy jàppee muy loo xam ne ci yàlla la jógee ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa su ko defee nag léeg-léeg mu wax ñi ne alquran quranan arabiya mais yow sax yow mi ne alquran rek nga gëm yow sa yoon nekku ci hadis est ce que alquran jiñ bind nii du nit loolu lañ bindee hadis yi yow ku la wax ne alquran ji nga gëm nii manqué wul dara wala mat na ku la ko wax foo ko jëlee ndax alquran ji bu waxee ne mat na te bañ ko ci jamono yonentu yàlla Muhammad defuñ ko woon mu nekk kaamil gannaawam lañ ko dajale mu nekk kaamil ña ko doon dajale est ce que matal nañ ko ndax jox nañ la lépp léegi hadis ñëw di hadisul xudsi ak hadis boo xam ne hadisul nabawi la muy ñetti kàddu alquran hadisul xudsi muy ñaar hadisul nabawi muy ñett kon liñ wàccee ci ñun alquran la waaye alquran bi ñu wàccee ci ñun dafa am kuñ yónni ci ñun koo xam ne moo jëmmal alquran te bu amu doon alquran du am maanaam cër boobu fekk man la koo jox yonentu yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi doo déggoo ak ahlu sunna wal furqaan wala ahlu sunna wal jamaa su ko defee nag ñoom ñi ngi def yàq bu rëy di wax nit ñi alquran la dégg nga li hadis yi dañ leen di sonnal danaa dugg ci biir nga gis ñoom seen xaqida bi parce que pour nga xam ne liñ nekk yow boo ci bëggee bokk sax man la cee bokk ndax liñ dàq ndax luñ gisut ci alquran ñu ne dañ koy dàq luñ gisut ci alquran luñ déggut ci yonent yàlla Muhammad nag wala ñu gis ko mu jëf ko li nga dégg ci alquran
ak li nga gis yonent yàlla mat jëf ak li mu wax lépp da nga ci war a góorgóorlu lu ciy farata la lu ciy sunna di sunna loolu moom lañ fekk muy foundation bi te moom la xel mën a jël alquran bu la ne maa ngi denc lépp leeral naa lépp fasale naa lépp bu ko alquran waxee ba nga ne waaw d'accord fasale na lépp yaa ngi jëfandikoo loo xam ne man la koo génne ci alquran danañ ci ñëw borom bi tabaraka wa taala boo demee ci suratu nisaa yi ca aaya 149 mu nga naan inna alladina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yuriduuna an yufarriquu bayna allahi wa rasulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduuna an yattaqisuu bayna dhalika sabila ulaika humul kaafiruuna haqqan wa ahtadna lil kaafirina asaban muhina walladina aamanu billahi wa rasulihi wa lam yufarriquu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana allahu ghafuran rahima aya 149 nisaay borom bi ne innal lazina naka gaañi nga xam ne yakfuruna danañu weddi billahi ci yàlla wa rasuli ak yonent yàlla muhammad waaw loolu lu muy taxawee mooy weddi alquran ak weddi sunna noonu lay taxawee yàlla ak yonentu alquran ak sunna léegi nag wa yuriduna danañu namm ñoom ñooñu nga xam ne ñoo weddi yàlla weddi yonentu bi an yufarriqoo baynallaahi wa rasul loolu laa gënoon a soxla nag an yufarriqoo ne dañuy tàqale baynallaahi diggante yàlla wa rasuli ak yonentu bi dañoo jël yàlla teg fële jël yonentu teg fële waaw su ko defee ñee la lii ay yàlla la lee da yonentu lay yonentu nag loola ñun amuñ ci soxla ñun liñ am soxla rek mooy lii yàlla tàqale yàlla ak yonentu mënta dem kenn rek nga nekk di déglu mooy yonti yàlla muhammad alquran moom mu ngee wax waaye alquran boo ko tiimee rek di ko xool waxul la dara moom lim lay wax moom alquran yëpp dafay mellal rek te itam balaa am la koy wax nit la koy jottali jëkk kon jëmm ji taxaw di la jottali alquran jëmm jooju moo gën a for alquran te mooy yonti yàlla muhammad moom mooy jël wax ji jottali la ko kooku lum wax ak lum jëf bu la ne alquran la jëlal su la waxul alquran la it mën nga koo roy lam jëf nag te waxul ñi ne alquran la wala mu wax ko te waxul ñi ne alquran la loola lañ tuddee sunna saxaaba yi fonk ko jox ko cër ba nga xam ne su waxee wala mu jëf te fekk loolu alquran ñi sotti ko buñ dikkee ne la man de benn bis gis naa yonentu yàlla mu def nangam wala mu wax nangam loola mooy sunna loola nag boo ko bëggee seppi sànni ci àll ba ne téere bi rek mu ngi mel ni yaa ngi bëgg a tàqale yàlla ak yonent aaya la 149 borom bi tabaraka wa taala ne wa yaquluuna ñoom dañuy wax ñoom ñooñu ne ñun nu'minu bi bahdin ñun daal gëm nañ lenn liñ gëm alquran waaye wa nakfuru bi bahdin weddi nañ sunna ñun moom kenn duñu wax xaala laaw xaala rasul moom bëgguñ ko dégg léegi nag wa yuriduuna danañu bëgg nag ñoom ñooña alquran nee na an yattaxisu bayna salika sabila dañ bëgg benn yoon woo xam ne wu bees lay do muy qur'aani yoona ñoo xam ak nuñ ko mën a tuddee waaye ñoom ñi ne seen yoon nekkul ci ay xadis ak yooyu loolu wérul léegi nag dem nañ ba tasaare ko ñi ngi live guddi di live bëccëg ñi ngi ci télévision yi ñi ngi leen di oo Sénégal gi am nañ fa doole léegi ndax télévision yu mag yi dañ leen di oo ñiy ñëw di jàkkaarleeg ay kilifa dégg nga di lay di teg te saytaane waxul dëgg waaye yàq na xam kon luñ mën a teg luñ ca mën a dindi danañ ko jéem a dindi ci def mu des nag ci doomu aadama yi ku nekk loo bëgg a gëm nga gëm ko ndax nit ki bëgg a gëm li mu bëgg a gëm mënoo ci dara faaw nga bàyyi ko ci la mu bëgg a gëm rek waaw waaye daal ci wàllu xaqiida ñii tàqale yàlla ak yonentu xoyefal waxi yonentu ba naan yonentu xamul right pour wax xamul right pour def dara moom dañ koy defloo dañ koy waxloo loolu même boo ko delloo ci sa bopp sax yow dañ lay defloo dañ lay waxloo yonentu yàlla Muhammadu yàlla daf koy waxyu bu wàccee mu ne alquran jibril ñëw la léegi na ma nàngam léegi nag buñ toogee ci biir jotaay di waxtaan xanaa nit la am na soxna am na doom am na dégg nga am na njaboot am na ay nit ñu nekk ci gannaawam xanaa bu toogee dana wax léegi nag la muy wax ak nit ña noona te waxul leen ne jibril la ma ko wax ñoom buñ ko déggee dëggu gi mu dëggu ak bëgg giñ ko bëgg ci lañ koy la ñu bind la mu wax
jëf juñ gis mu jëf ko te bi mu ko jëfee ñëwut na leen Jibril la ñëw léegi ne ma naa jëf nangam ñi jël jëf ja kon alquran ak sunna ñoo fi leeroo duwut ne boo ne alquran ak ñi ne déedéet da nga ci yokk alquran rek la déedéet alquran ak sunna ñoo fi leeroo alquran yàllaa ko wax innal lazina yakfuruuna billaahi wa rasuli billaahi kay doyoon na wa rasuli na nee na am na ñu ñëw ne dañuy jël yoon boobu def ko mu nekk yoon ñi gëm lii ne dañuy weddi lele mu ne ulaayika hum kaafiruuna haqqan ñii mooy xéeféer ñooy xéeféer dëgg-dëgg ñoom ñooy xéeféer dëgg-dëgg wa ahtadnaa lil kaafiriina azaaban muhiinan te lañ cay fekk mooy punishment bu méttee métti moo leen cay fekk nga xam ne dañuy ñëw faxas mboolem ñi fi nekkoon dooree ko ci Babacar Omar Ousmane Ali ba ci tey lépp luñ doon def dañ ko faxas sànni ci àll ba ñu ne faaw ñu dooraat nu ñu dooraatee mooy ñi dem seeti alquran kese tiim ko seet lum wax ñi man koo lijjanti ba xam ne lii la baax na lum laal buñ ko laal alquran dana laal dara fekk yow xamul ne laal na ko yow kàddu yàlla la yow nit simple nga yow mën ngaa xam alquran yow kay faam loo ci xam rek alquran dana bu leen ne maa farat naa bàyyiwuñ fi kitaab ni shay'in bawuñ dara ci téere bi yow da ngay ñëw xam ci téere bi mu mel ni bu doon géej da nga jël puso dugal ci géej gi génne ko rek la tëq ca puso ba rek moom nga xam téere boo xam ne man la koo xam lépp man la koo jeexal dégg nga kon bàyyiwuñ ci dara dëgg la lépp a ngi ci biir waaye nag soo bëggee wax ne dégg nga li nga ci gis ngay jëfandikoo li nga déggoon sang bi di wax wala mu jëf ko sa yoon nekkut ca loolu mu ngi mel ni yaa ngi doyadal sang bi yaa ngi koy néewal doole yaa ngi koy tuutil te ki ngay tuutil noonu moo gën a foor alxuraan ji nga fonk yow bu fekkee xam nga dëgg-dëgg li ma bëgg a wax ndax moom bu ñëw doon alxuraan du ñëw alxuraan kàddu yàlla la yonent yàlla mat jëfi yàlla la kàddu nag balaa mooy mat jëf dafay ñëw bu jëf amul kàddu du bëri njëriñ kàddu gi ak jëf ji ñoo fa leeroo kon ñi nga xam ne alxuraan ne ñi nga xam ne góorgóorlu nañ wala lazina amanu billaahi wa rasuli buñ gëmee yàlla muy alquran dañoo gëm yonentu yàlla mat muy sunna te muy hadis yi nga xam ne wér nañ walam yufarriqoo bayna ahadin minhum duñ tàqale kenn ci ñooñu ulaayika sawfa yu'tiihim ujuurahum yàlla na dinaa leen jox seen fay wa kaana laahu gafuuran rahiima bu ngeen demee ci 149 da ngeen fa fekk aaya bi bu fekkee aaya bi am na leneen lu muy firi mën na koo firi mooy bu fekkee am na ñeneen ñu mooy wax waaye ñi bëgg a saxal alquran dàqa yonentu yàlla ma teg fële ñooñu tamit dañuy dugg ci biir aaya bi ndax waxoon naa ne alquran sëriñ bi daf daan wax ne pour ñëpp la pour fépp la pour faw la xam nga alquran moo ñu wax ñi julli waaye alquran waxul ñu ñaata ràkk la ñuy julli déedéet waxul ñu ko de alquran su fekkee moom rek lañ teg ñaata ràkk lañ war a julli alquran waxut ko fenn li ko commencé fatiha baqara ba minal jinnati wan naas doo ci gis aaya bu la wax ne tisibaar nangami ràkk la takkusaan nangami ràkk la doo ko gis maanaam baatab tisibaar takkusaan timis gexe bu ci nekk lii lañ ko war a julli doo ko fekk ci alquran li nga mën a nattale de mooy seen taayim yi moom mën nga koo nattale ci alquran waaye doo mën a isine nangami ràkk la wax ñu julli ko léegi nag ñii di la wax ne ñoom quraan yi yoon la ñi ne ñoom dañ koy julli ñaar la léegi ñaar boobu moo doon cosaan waaye kan moo la ko wax hadis moo la wax ne ñaar moo doon cosaan ci julli waaye alquran moom gisuñ ci benn aaya bu wax ne bi julli di wàcc par ñaari rakk lañ ko doon julli luy seen lay wala qad aataynaaka sabhan min al masaani wa qur'aan al azima ñu ne loolu mooy seen lay aaya 86 ca surtout hijri wala qad aataynaaka jox nañ la ci dëgg-dëgg yow yonentu yàlla muhammadu sabhan juróom-ñaari lan minal masaani ci yu ñaaral ñu ne dafa wàcc màkk wàcc Medina mooy faatihatul kitab wala ñi ne mooy arrahman arrahim nga amaat ko ci biir arrahman arrahim nga xamaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy ñaari baat nga xam siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim dégg nga alayhim ñëw ñaari yoon ñu ne ñaari yooyu moo tax mu ne ko sabhan minal masaani juróom-ñaari aay yi nga xam ne dañ ci dugal ay ñaar léegi ñoom ñu ne déedéet wala qad aataynaaka ñoom ne sabhan juróom-ñaar muy faatiha minal masaani ñu ne mooy ñaari rakk yi loolu sa dégg la yàlla tuddul fi rakk ni minal masaani nga ne mooy yuñ ñaareel
léegi julli yi juróom lañ fu ko alquran tudd julli yi juróom lañ fu ko alquran tudd aaya du ñëw mukk na la julli yi juróom lañ yàlla aqimi salaat la wax taxawal leen julli léegi foo ko mën a nattale ci aaya bi wax ñi julli bu guddi gi lëndëmee nga jël timis ak gexe mu ne ñi julli ci njëlbeeni suba gi nga jël ko bu jant da fenk balaa jant di fenk kon nga jël muy julli fajar buñ demee ba digg bëccëg nga jël tisibaar noonu rek nga ko mën a nattale kon nattale boobu nga nattale mujjub noonu la keneen ñëwee nattale moom itam wala qad aatinaka sab'an minal masaani ne faatihatul kitaab lañ wax ak ñaaram yow nga ñëw ne safaan mooy juróom ñaare waaye minal masaani mooy yuñ ñaaral yooyu nga ne mooy julli loolu xel mënu koo nangu wa qur'aan al azim kon jox nañ la faatihatul kitaab li aaya bi da wax mooy jox nañ la faatihatul kitaab muy ndey ji mooy umul kitaab wa qur'aan al azim mu ànd ak doom ji mu ànd ak doom yi doom ji wala doom yi muy aaya yi wala qad aatinaaka jox nañ la sab'an minal masaani mooy jox nañ la juróom-ñaari aaya yoo xam ne ñooy ndey ji wal qur'aan al azima ñi jox la doom ji muy alquran ndax lépp alquran mu ngi dajee ci fatiha waaye boo jëlee minal masaani def ko muy ñaar wax dëgg yàlla yaa ngi taawil kon loolu laa la waxoon ne boo bëggee wax ne alquran rek laay jëfandikoo da ngay dem yàgg nga càng moo tax ñoom dem nañ ba wax ne soo laajtee ne ndax bu ngeen a julli da ngeen liqaam ngeen la duñ liqaam parce que liqaam moom boo ko defee ñee la foo ko jëlee alquran waxul la liqaam iqaam déedéet taxawal leen julli rek la wax taxawal leen julli nag ma ngi ca la ko commencé ca jàpp ca set ga ca mooy toppatoo leen ko rek ba mën koo taxawal rek léegi nag lu tax boo leen laajee liqaam ñee la bokkut ci parce que gisuñ ko ci alquran kon duñ liqaam buñ taxawee ne allahu akbar gi wa kabirhu takbiran nga nekk ca sóoratu Israël lañ jël ñu ne mooy wa kabirhu takbiran mooy kabar gi nga ne allahu akbar nangul nañ la ko aci nañ dem léegi fatiha ngay jàng teg ca saar fu ko alquran tudd buñ jàngee fatiha ba mu jeex dañ cee teg aw saar wala ay aaya fan la ko alquran tudd jàngkat yépp may dégg tasriixan lu leer nañ ne alquran mu ne bu ngeen kambaree ngeen jàng fatiha ak saar doo ko gis ci sunna lañ ko mën a jëlee gannaaw boo jàngee fatiha ak saar nga rukkoo d'accord rukkoo alquran tudd na ko war ko waaye yëkkati ko ci rukkoo nag moom fu ko alquran tudd rafu mi na rukkoo fu ko alquran tudd mooy boo sëggee nga siggiwaat taxaw siggi googu noonu alquran tuddut ko léegi sooy sujjooti d'accord sujjoot alquran tudd na ko wasjud waqtarib waaye boo sujjootee siggi ci sujjoot fu ko alquran tudd doo ko gis te boo sujjootee di nga siggi moo tax boo leen laajee bu ñëw julli ndax danañ sëlmal ñu ne déedéet ñu ne ñoom duñ sëlmal pour asalaamaaleykum déedéet parce que asalaamaaleykum wa rahmatullah nekkul ci alquran boo xam ne jullee tax mu jóg mu ne ñu ne nañ ko jullee nekkul ci alquran léegi boo leen laajee da ngeen di sëlmal ñu ne déedéet ñoom buñ siggee ci rukkoo dañoo toog noonu rek da ngeen jàng te attahiyaatu lillaah ñu ne déedéet attahiyaatu lillaah nekkul ci alquran ci sunna lañ ko jëlee léegi duñ ko jàng léegi lu ñuy def dañuy toog noonu rek jóg maanaam julli gi jeex na amul sëlmal ndax lii nit ku ko rek war na leen cee mën a topp parce que boo bëggee wax ne alquran ji dong te yow xamul ne jëmmi alquran mooy yonti yàlla muhammadu doo dem mënuloo gindee ko fekk amuloo yonti yàlla muhammadu alquran ji kàddu la waaye waarekat la boo xam ne moom mu ngi ne nëmmu fi mu ne nëmmu rek pour mu leer laa budda nga seeti yonti yàlla muhammadu yàlla ci boppam jëmmi yàlla ji soo ko soxlaa soo ñëwee ci alquran doo ko xam danga koy jàng ci alquran nga dem ci yonentu yàlla muhammadu mu eggali la ndax mooy bunt bi mooy hijaabul ahsam bi ngay jàng tudd la baqara tudd la ko ci aaya bi baqara du mooy nag tudd nga ko fu mu nekk ci biir alquran ana nawa laa budde nga génn alquran leem téere bi dem uti nag su dee meew nga bëgg wala yàpp wi nga bëgg waaye doo ko jëlee ci alquran te tudd nga nag wi même allahu gi nga tudd ne mooy yàlla allahu xam nga da nga ne allahu mooy yàlla allahu googu sax boo ko soxlaa da ngay leem téere bi dem uti ko alquran daf ko tudd waaye nekkul ci biir alquran
te loolu lépp noonu la mel mboolem àjjana ak safara ak yépp loolu alquran di tudd boo paree da nga koy leem kon daf la tegte alquran tegtal la daf lay tegtal na la am na jëmm joo war a dem seeti te mooy yonti yàlla muhammadu moomu nag mooy masaayir bii daw ci mutasaayiri nga xam ne ba jamono ji nit ñaa ngi ko soxla képp ku ko réeree doo dem moo tax loo soxla léegi loo jàng alquran boo bëgg a jàng alquran fooy dem du ci nit ñi nga koy jàngee waaye loo jàng alquran laaj na nga gis mutasaayir bu la firil alquran dëgg-dëgg pour nga mën koo xam kon nag dëgg-dëgg nii la ñuy jullee nga ne alquran kese kon doo liqaam dégg nga boo paree ci ñàkk liqaam noddi doo ko def seen jàkka yi amul nodd julli jumaa duñ ko def te lii ma di wax sosu ma ko de ki nga xam ne moom moo leen jiite ci Sénégal ñi koy wax Mbàkke Saaxo moom laa déglu one by one déglu ko ba mënatuma koo déglu ndax am naqar ci li muy wax moo tax ma jóg ubbi topic boobu moom moo wax mu ne ñoom duñ nodd alquran waxul nodd duñ liqaam alquran waxul ko mu ne duñ sëlmal ci julli amul asalaamaaleykum gisuñ ko ci alquran julli jumaa duñ ko julli amul ci alquran jumaa bisi àjjuma ñi dem julli yilimaan ji di xutba ñoom loolu duñ ko def tisbaar la ñuy julli rek waaw diina ji moom fu mu jëm te ñu ngi nii di ko joxe nit ñaa ngi koy dégg ay xale ngi toog bëgg koo gëm kon nag bu ñu waxee teg danañ wax teggi ut luñ fay teg soo bëggee baax na soo bëggut nga dem ànd ak moom nee na moom duñ julli jumaa parce que isa nudiya li salaati min yawmil jumaati fasxaw ila zikrillahi wa zarul bay'a yi ne loolu mu ne loolu àjjuma taxul koo jóg loolu luuma moo xewoon rek luuma mooy bu ñu bisi àjjuma dañ ci daan jaay su ko defee buñ noddee ñu ne baleen marché bi ngeen dem julli ji waaye du pour dem julli ji jumaa mu ne loolu amut parce que bis bu mu la waxee ne la nangu na ne julli jumaa la rek xam ne da nga koy kepp moo tax da nga ko laaj na ko foo jëlee loolu kon julli jumaa ñi ngi ko jëlee ci yonentu yàlla muhammadu mu seppee ko ci biir alquran mu jógee ca yàlla yonentu yàlla man nag mooy jëmmi alquran moom moo dégg alquran yow alquran bu fekkee téeméer la benn bi nga xam benn bi 99 bi xamoo ca dara yow noo ko mën a attewoo faaw nga dem seeti yonentu yàlla muhammad li nga dégg ñu la leeral nañ alquran tibyaanan li kulli shay lépp la alquran leeral nangam alquran lépp la leeral asaka yàllaa ko tudd ci alquran nisaab ba fu ñu koy xamee nisaabu asaka ne fanweeri nag la ñoo génne fu ko yàlla tudd ci alquran amut lan moo ñu xamal ne nisaabu xaalis 2 téeméer la lu ñu xamal ne nisaabu wurus dégg nga 20 dinaar la lan moo ñu xamal ne nisaabu mbayteef juróom-benn téeméeri barigo la 600 kilos lu ñu ko xamal loolu doo ko fekk ci alquran déedéet wëral kaamil ba mu jeex doo ko ci fekk ci sunna rek nga mën a fekk loolu jëfandikoo ko léegi kon mel na ni yow bi nga dikkee ni nga dàqee liqaam ak julli jumaa ne julli amul sëlmal boo jullee rek noonu ngaa jógee dem ndax ñeme wala koo saxal bis boo saxalee sëlmal yow mi ci bokk bis boo saxalee ne asalaamu aleykum la ñuy jeexalee julli ñi la foo ko jëlee ci alquran doo ko wane mukk moo tax li tax mu nekk coono mooy lépp la ñuy dàq ñoom ndax loo xam ne mënuñ ko gis ci alquran dañ koy dàq te xamuñ ne jëmmi yonent yàlla muhammad ji moo kooba alquran soxna Aysa waxoon na ko radiyallahu anha noona kaana xulluqu alquran soo bëggee gis alquran ji dox rek xoolal yonent yàlla muhammad ñoom wax nañ ñoom quran yi yoon yooyu feeñ ci tiktok bi di coow guddeeg bëccëg ñi leen di dalal ñu ne jullit tabaski amul jullit korite amul duñ ko def donte sax mën nañoo ne ñëw na ci alquran waaye nañ koy firee la parce que ñoom dégg nga bi alquran di wax ne inna aataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saaniaka wal abtar fa salli li rabbika wanhar sax julli tabaski la waaye ñoom duñ nangu loolu de leneen lañ koy firee léegi nag comme gisuñ benn aaya bu leen wax ne nañ julli tabaski ñu ne tabaski amul ay rey xar dem ci julleekaay bi julli 2 rakk duñ ko def tabaski duñ ko def ci korit buñ ooree ñoon jeex bu weeru koor bi jeex na lu tax parce que mënula ko isil aaya moo tax luñ mënta isil aaya dañ koy weddi seen doom bu juddoo ñu mu ne amul ngénte amul wat kawar gi amul rey xar moom daal fi mu juddoo ñu ne ko jabar ji am na doom rek mu bind ci mobile bi sànni kenn mu ne la sama jabar am na doom nangam laa ko tudde d'accord nañ ne tur moom mën nga ko joxe sax ci bis bi mu amee doom loolu moom ñun ñu xam nañ ko ndax yonent yàlla mat Ibrahima alayhi salaam wax nañ ne bi mu ñëwee ne ko soxna si am na doom maaletul xibt yi fi mu toog la ne tuddee naa ko Ibrahima
kon loolu mën naa nekk même doom mën nga ko tudd fekk juddagul mën ngaa wax nii ne sama soxna si mu ngi am doom mën ngaa wax ne man de sama soxna si bu amee doom bu dee góor diw sàngam laa ko tudd dagan na sax loolu dara nekku ci waaye nag wat kawar ga ak rayal ko xar loolu ci yonent yàlla mat lañ ko jëlee comme gisula ko ci alxuraan doo ko def dégg nga kon kàddu yi dafa war muy leer nit ñi xam ne aqida bi maa ngi koy dégg waaye comme maa ngi koy dégg te xamuma ko dañ ma ko war a leeralal su ko defee yow nga seet ba xam ndax da ngay dem bokki ca wala da nga leen di tegee fële maa ngi lay wax ne alquran pour mu leer yonent yàlla mooma dana am aduna bi pour mu leer yonent yàlla ma dana fa nekk àjjana pour mu leer yonent yàlla ma dafay nekk yonent yàlla mooma boo ko génni ci sa dund bi rek mu ngi mel ni rocci nga roxo ci sa yaram wi loxo dootul def liggéeyam gémmiñ dootul def liggéeyam bët dootul def liggéeyam nopp wàcc na ñoom ñoo pare nañ bi roxo génnee roxo mooy wàccuwaayu yonent yàlla mooma ci jëmm mooy wàccuwaayu yonent yàlla ma ci mbooleem dégg nga aduna bi kon ku bëgg génn yonent yàlla ma teg ko fële ci ay waxam ak jëfam ñuy wax nga naan alquran te lii arab yuñ bind teg la quranan harabiyan alquran ji xaraf yi ak baat yi moo lay yóbbu ci alquran yi yàlla ja sëriñ bi waxoon na ko muy dëgg goo xam ne mu ngi doog a feeñ alquran ji xaraf yi ak baat yi moo lay yóbbu ci alquran yi yàlla ja muy escalier yi yow nga bëgg a dajale nit ñi ak coow lu bari bëgg leen a nax ci alquran nit ñi nañ xool seen bër yi TikTok du sëriñ Facebook du sëriñ day am ay nopp xam ay bët di lekk di naan di dund nekk nit ku ragal yàlla nga ànd ak moom mu di la xettili loolu mooy sëriñ mu jàpp ci sa loxo wan la sa borom waaye TikTok du sëriñ nit ñaa ngi ciy indu ñi ngi ciy fanaan ñi ngi ci TikTok bi di déglu rek am na